Assalamualaikum mbokk abonné yi nuyu na leen bu baax baax di leen ziar bu wér bëgg leen a toggal nag tey na couscous marocain bu togg nag sama couscous marocain dina soxla sama couscous sama ginaar colorant bi def ko mélange ko ak eau chaude ak sel ak tout huile moom lay mélange ak couscous bi mélange ko ba ma massé après ma def ko si sama couscous yi.